tey damay àggali rek ci li nga xam ni moo xew ci immigration stade bi ndax ba tey suñu xoolee Wally Seck ñun ñëpp wax te yàlla rek tax bañ a wax ngir far gis coono yim ci dajale musiciens yu bari dajale jeune talent yu bari mais dajale ñoo xamante ni tey ay baayam lañ ci wàllu musique boole leen ci biiram woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw mu dugg ak ñoom studio def ak ñoom son way suñu gaynde yi way ci suñu réew way ci ndam li nga xam ni moom la Sénégal am ñun ñëpp bokk Sénégal di ko bége di ko dund daj ci ay coono pendant 4 jours nelawul nekk ak ñoom studio di répété nekk ak ñoom studio di way ndax lan ngir bëgg victoire Sénégal bi gën a kawe gën a weesu fi mu nekk kon tey waroon nañ ko mën a taxawoo neneen lu bokk te nii ñu ko taxawoo fallait que sénégalais yi ñu bàyyi iñaanante bi ci suñu biir il fallait que sénégalais yi ñu bàyyi soxorante bi ci suñu biir il fallait que sénégalais yi ñu xam ni jot nañu développé ci wàllu wune jot na tey waykat yi doon benn mais jot na tey techniciens yi ngeen doon benn te xam ni kenn ku ci nekk li mu war a am moroomam mënu ko koo xañ Wally Seck tey décision bi mu jëloon ci lii nga xam ni mooy immigration stade bi ba tax mu sacrifier viam sacrifier boppam ñeenti fan ànd kook ay frère am ànd kook ay mbokkum waykatam ànd kook ay nawleem ñu nekk studio di ko répété waroon ngeen a mën a xool beneen facette bu ngeen di doxalee bu bokk teg bi ngeen doxalee mais lii bu leen ko jàppee ndam ndax du doon ndam te du ngeen ci am ndam te amul kenn ku leen ciy naw dañ leen ciy gën a xeeb te yàlla mooy dogal bërigo at mu jot ak weer wu jot kenn ku ci nekk ak kii fëll Wally la yàlla dogal ni période bii ñu nekk génération 2000 bii moom la ñu bëgg ci seen xol di ko dund di ko bégee kon ni ko yàlla def pour ngeen am jàmm il fallait que ngeen nangul ko du moom du yéen yàlla mooy dogal te moo dogal ni mbooleem kuy téye micro di way Wally mooy sa baay Wally mooy sa kilifa su ngeen ko nanguwul da ngeen di gën a sonn du ngeen am jàmm du ngeen am tawféex te da ngeen di gën a arrière muy gën a yokk kon pour ngeen am jàmm ni leen yàlla def neex na leen kon ni ko yàlla def na leen neex c'est le meilleur de sa génération c'est le meilleur ci kuy téye micro actuellement au Sénégal c'est le meilleur ci kuy téye micro actuellement en Afrique kon Wally lii mu nekk yàlla nattoo ko mu nekk ko doon roi des arènes ci mbalax mii ngeen di def doon roi boo xamante ni say yàlla moom la dogal kuy téye micro moo la ko dàq nangul leen ko pour am jàmm su ngeen bëgg am jàmm bëgg féex da ngeen di nangu ni ko yàlla def ndax moom ni ko yàlla def neex na ko kon yéen ni leen yàlla def bu leen neexee nangul leen ko pour ngeen am jàmm